mbokk yi ci yàlla ñu ngi ci fukki fan yoo xamante ni ñoom ñoo gën ci fanu at mi. allahu akbar, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. nañu yokkaat góorgóorlu. borom bi subhanahu wa taala tànn ay weer, ci weer yooyu mu tànn ci weer bi nii muy zul hijja, boole ko mu nekk ci ashhurul hurum, boole ko mu nekk ci ashhurul hajj. allahu akbar. boole ko mu nekk aussi mooy dernier mois ci at mi. nga war a def sa lan mooy sa travail macha allah d'introspection, xoolaat sa bopp mbokk yi. waaye ñu bari ci ñun dañoo sori borom bi subhanahu wa taala, sori yërmande yàlla. yàlla may na la occasion bi, may na la promotion bi, waaye làmmiñ bi newul di tudd yàlla. te sahabatul kiram radiallahu anhum as-salihun, nitu aljanna dañ daan tudd yàlla lool tout le temps, mais rawatina mooy que ni ci fukki fan yi nii. kon avant julli, booy paree julli, macha allah, allahu akbar allahu akbar allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar allahu akbar, walillahi alhamd. na ngay tudd yàlla, nañuy tudd yàlla mbokk yi. allahu akbar. nañuy tudd yàlla, yàlla kontaan ci ñun. nañuy tudd yàlla, yàlla tudd ñu. fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. yàlla leen tudd leen ma tudd leen. allahu akbar, allahu akbar. benn ci nit yàlla doon nax naan man xam naa saa yu ma yàlla tuddee xam naa yàlla kañ la may tudd. ñu ne ko noo xamee, mu ne yàlla mu ne tudd leen ma tudd leen. allahu akbar. mbokk yi, moo ndax feebaruñu natt bu gën a rëy ci kaw suuf mbokk yi, nit ñu bari tey dañ ko sàggane. waaye natt bu gën a tuuti comparé ak bee, nit ñi dañ ciy sonn. subhanallah, feebar laal na la, feebar nga am na lu lay metti, moo xam sa yaram, moo xam sa bopp, moo xam sa biir. naam, xëy na nattu la boo xamante ni mën nga nekk benn fan, ñaari fan, une semaine, un mois après nga dellu si gaaw ci yàlla, tuub dellu ci yàlla, dem hôpital. waaye natt bu gën a rëy boo xam ne dal nañu bari ci ñun te yéeguñu ko, subhanallah, mooy feebar bi laal sa xol ba alquran newatoo di ko jàng. feebar bi laal sa xol ba newatoo di tudd yàlla. subhanallah. naafeq yu njëkk yi yàlla nee na ñoom dañ daan tudd yàlla doonte waaye nag bariwul, waaye dañ daan tudd yàlla. yow nga ne jullit nga waaye doo tudd yàlla. naam, innal munafiqina yuxaadicuuna allah wa xaadicuhum wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'uuna annaas wala yadkuruuna allah illa qalila. waaye yow mbokk yi, ñu tuuti ci ñun ñooy tudd yàlla. nañu tudd yàlla ci fan yi, ci bés yi. occasion la, promotion la. subhanallah. t'imagine lii yëpp yowmal xiyaama rëcc booy am mooy cey bu ma xamoon kon avant ñu fa yegg yàlla may na la, xañ na ko ñu bari. kon sois reconnaissant envers Allah subhanahu wa taala. wa qalilun min ibadiya shakur.